suñu leen soone nañ ca doon tàkkoo mooy na parce que dañ ne islam ay mujj su fekkee nii laay dinee du mujj ni ma gis nii su fekkee loolu lañ ko bëgg a dundee du mujj parce que munumaa gëm mohammed gëm islam islam ne jàmm ak dëgg da nga wax dëgg doo ko dund doo ko def jàmm parce que lu tax dañ tegg laa ilaha illallah kon mbokki àdduna bi gannaaw yàlla moo wax noonu ci laa ilaha illallah ñu ñëw ci mohammed liñ gëm bi ñëwee ci mohammed lu mu wax yaa alal kitaab yéen samay mbokk taala bi maa ngi leen di wax ñu ne ko mohammed loolu wax mu ne illa kalimatu lañ bàyyi xel kàddu ko rek illa kalimatu ñu jëm ci benn baat sawaaun bay na la bay na ko baat boobu ñëw ci mbokk yéen kon lan mooy kalima jullit du kalima koor du kalima nataaska du kalima jàng alquran du kalima waaye mohammed ci kalima la woote moo ko wax taala bi maa ngi leen joxoo illa kalimatu ci benn baat sawaaun bay na la bay na ko ala naxu doo illa laay wala tusi ko bi say an mu ne baat boobu kàpp ko ko amul soo jaaru yàlla bokk na moo ko wax mohammed moomu ñu ñëw ci baatu laa ilaha illa julli bi wala ñu gëm yàlla mohammed moo ne naa doo bil fala daw leen jëm fa leen yàlla di joxe mbégte ma ñu ne ko mohammed fala la yàlla day joxe ki gëm mbégte mu ne fala fala doo am mbégum yàlla illa bi ahli laa ilaha illa lu dul da ngaa bokk ci kuréelu laa ilaha illa mohammed ko ko wax waxu illa bi ahli sala waxu illa bi ahli sakka waxu illa bi ahli sawm waxu illa bi ahli kaabatu waxu illa bi ahli quran waxu illa bi ahli qiraa illa bi ahli la ilaha illallah waaw kon ñun ñi gëm yàlla lu taxu ci la ilaha illallah moo ko ñu ñëw ci mohammed mu ne li may wax sénégal perte nañu àdduna perte à la terre te yàlla soo ne ci ñu mbir daa ko lay tànnaay xool leen mohammed ni ñu ko gëmee te ki gëm yàlla ba toog ci rajo bi ne waraate mënu ko tàqale rasulillah ak nabi ak mustapha ak mohammed mënu ko soo le nabi ñu ne moo de mohammed rasulillah ñu ne moo de mohammed mel ni mohammed ay couleur la am wax naa dëgg mel ni ay couleur lañ koy topp te mohammed du nabi nabi njëkk mohammed booba juddu bàyyam juddu xeetu arab am man maa leen ko wax kon nabi du mohammed fenn yàlla ak malaaka yi sujjoo nañ ci nabi te sujjoo tut ci mohammed yàlla laa wax sujjoo tut ci mohammed malaaka sujjoo tut ci mohammed def ko ndikkal defal ko parce que laa ilaha illallah kon malaaka ne ko defaru mohammed parce que jibril la ko defal moo léegi yow nga toog ne jàng nga xam-xam su ñu ne ku ne nabi nga ne mohammed la su ñu ne ana mustapha nga ne mohammed te yàlla ne lépp lu ma bindi li ca ci gën yow yàlla ba mooy wax loola booba fu mohammed ne booba mohammed nit la wala booba mohammed doomu aadama la wala xeetam am na yàlla ba mooy tànn lu ko gënal ku ko teree kan yow nga ne mohammed la ñu ne la rasulillah mohammed dund ba am 40 ans Makka li may wax jikko ja baaxoon na jëf ja baaxoon na xol mohammed na baaxoon na dafa baaxoon xol mohammed ba baaxoon na waaye yoratoon dëgg mohammed ca Makka laa wax xol ma baaxoon na waaye xamutoon dëgg maa lañ ko wax nag bu bet bon liggéey liggéey kan la woon amoon na ngor mandu woon na waaye xol ba seetu yi nga yàlla di juum de moo tax xol ba tilimu xolam boobu moo taxoon mohammed baaxutoon ci yàlla ba ko fa jibril fekkee laa wax génnee xol bi lay wax raxas ko ba mu set wóor na leen ne lu ñooy raxas ak lu ñooy fóon lañ caa dindi baaxu kulli haq walaw kana mawla te ku jàng alquran gëm yàlla d'accord nga ne xol mohammed moom dañ ko raxas waaye yow mi ne jullit est ce que raxas nañ sa xol bi te nga dee yow imam bi est ce que sa xol bi raxas nañ ko xol mohammed ba jibril la ko raxas te ñu gëm yàlla kenn mosu te gis jibril te yàlla bi yónnee yónneaat di santaane santaaneaat dafa tànn leer rasulillah ak jaamu yàlla jëf jox ko nit nit yor ko da ko doxal keneen dootu faame ku du nit waaye gis nga xol bu set jibril la ko yàlla jox jagleel mu yor ko kenn du sa xol du set bi jibril waaw waaw képp ku ne woote yàlla nag su jibril ñëw jox ko ci yow doo defal kenn bu bet kon mohammed moomu bi jibril ñëwee xol bi la xotti te ngëm la ca def ak topp ak preuve
yéetal ko Mohamed bi baax ni ko soxla ci waxe legui Mohamed bi mo yotté yalla lutax ñu ñatt ko xaru yalla ñu ne dafa naw yaw ko bu xamoon la yalla mi koy dikkal daw ya tax yalla yebal Jibril o awa yaw ñatt ko yalla dafa defal ñatt ko mu daw dem le praxine bi yépp ci dikkalal ba nan xama soxla xali sammi do ni sang leen sang ba mu ne ko yaw la mune li ma gis tay soxna khadija to tok nako yow jogal ci dinna sax xana bi yalla la yoni kon yonentam bob khadija to ko ko yegal barke la ilaha illallah su do do la khadija muhammad rek pey billahi wallahi kallahi ne ko xala yoni ne mune anke mune ku yalla yoni 40 la lo jam fan bi dem jogal fi la wax muhammad to ne few do wax yalla mo yoni ci ama dafa touti won ama dafa ndoro way bari pro waro na ñaka doon soona khadija mané bobu muhammad aduna la doon woor parce que billah la woon den la gey chaatuna pour am gaña kon koku kamuto yalla liggey ton ci yalla aduna la topo ba yalla baxé malaikama yoni ko mu genné xol ba raxas ko muhammad teddu aduna djublu yalla barke la ilaha illallah legi momu tok ne tamelul qulub bi sikrila kep ku bok ci sama kurel beug yalla beug sa xol se ñu ne am mu ne teyelen tuddu yalla ñu ne ko ak la mu ne luñu tuddu yalla bu sa dal ko muhammad waccu la ñi gep wa legi lutax nit ñi diñu ci tuddu yalla ndax ba sax ci jull julli ku ci deet tam sama man jamm ma len ko soye bo julli ba ak ci kaaba def fa juroom ben téméré ak de julli ci digg kaaba ga do lek do na soye tey ya yalla bolé la kaaba ga tabalé sama parce que togo ci deug deug moy la ilaha illallah man ta defar muhammad ñu ne ñun giñu defar ñi ñew ci muhammad mom lutax yalla defar ku ci deug yaw nga jang alquran fek fa inna fatana la ka fatal mubina li yaqra allah lak ma taqadama min sanu ko ma taqra yaw nga gam yalla tiito ganna muhammad tay yoon ñaari bakka ñaar muhammad ñu hopp bakka ñu ko jaam ñaari bakka te mom yalla daf ko le bima la ubbe ubbe mu bir ci la la jéggal sa bakka yi ñatt ak sa bakka yi mujj lu tax bakka yi yu am parce que ba moy jittu dafa jittu ci diine diine jo xamne du diine deug ñu ngenté ko fa yéféré ko ngenté moko yar bam am 40 ans lool bakka té yalla ne ko ma xalatul jinna wal insi ila yaqnuni binduma la luddul nga jamu mu dund ci bindu momu 40 ans ta xamul ya bakkar bu wet waaw ben bakkar mo mu woy ba tek mo muhammad yalla ñatt ko xamal ko lim xam lam raxasse ta xol ba bakkar ñaari bakkar yu la wax mo tax mu ne ko jéggal na la ba nga ñatt jéggal na la bu mu jitt parce que jibril raxas na xol ba bakkar jéggal kon muhammad ci la ilaha illallah la ko yalla defare parce que iqra bi ismi rabbika la ko waxon xam nga jang ka di fiñ daanu moy muhammad nabi umila wa kon iqra bi ismi rabbika est ce jang ya muhammad man nañu wax ni jang da legi nga ñew bi tere bi ne yow ya nga jang iqra yow xala ko nga dox xala gamato muhammad ya ismi rabbika ku ko jang nim ñuy tok la wax amul ku sa ba jang la ilaha illallah amul ku ko sa ya jang hamul ko ko sa xarit jangal hamul ko ko sa dom jangal hamul ko ko sa serigne jangal malaika jangal ko fi kat yonentou saw ko fi kat barke serigne touba te kep ko le dom adama man la ilaha illallah wa wa jangu ta man ko lum la joxal xam ko jeriño ko lo jangu la wax ta man ta dara xam def jeriñ wa soufi lañ ko jang soufi kan jang ko te ñun ñet fi lañ wacc de dox mais dañ ko xam xam na ñu jëri ñu tabax ci ay nit la ilaha illallah duñ ko jang xam ko ba ci am dem mu melni tay aduna bi suñu joge ci muhammad dañuy jaarat ci cheikh ahmed tidiane tay senegal gëm ni cheikh ahmed tidiane way huulu wuñ ko surtout tidiane parce que cheikh ahmed tidiane lam yoron Aladi Malik man ko andi ci rew bayes andi ko ci rew mu ra dox ci rew mi la wax te nit ñi man ñoo saxé ba rañé ko
parce que amna diga moy ki taxawal taxawalon julli ñew ci iyaka na do iyaka na say iyaka yow mi ma jaral yow yalla na ko du yamal tan sama jam mu ne tamen gisatuma yalla wala de dafa ñew ci muhammad don tekkal na muhammad mo non ki gam yalla ñu ne ah mu ne su fekke man ka ban nan tangana man ka ba wutam jigen way man lay ba fen dana bok ci islam nako borom xam xam ni muhammad la wax dafa ak mo na ñew nang ci islam mu la ko ñaar yoy ndax da nga ba jigen moy mu ne ko diire man mako mu ne ko lox da nga ba sangal mu ne ko man mako mu ne ko lox man lay ba fen mu ne wax mu ne ko kon kay bok waaw waaw legi na la muhammad bañu lola ci la jini ni djublu bola ko gal la ci jigen def fen da tak ñu ngay la ci jigen ni ñu ngay toji kas barka la ilaha illallah tek ci bëgg na bon moy fen waaw parce que fen fen rombu déclarer lo xamné suñu dikon do fa yobbu kat mu ngi non parce que Allahu akbar yalla ma ko fu yalla ma ko jëf yow nga toxo ci ni asalu an la ilaha illa sey la la yalla kenn la ko so genn suñu la ana kenn yalla gi nana hayya ala sala kay len ma jokale hayya ala sala kay len ci tere qad qamatu salat jax tere gam joko ba mat Allahu akbar la Allahu akbar mu tek ci la ilaha illa la yow nga dem ci jakk ji le sepp ci est-ce que la note di wax xamako bila la ko don woyé nit ñi waay note du woti julit ku ko wax waxo ben tegg bila ba mo note ci lexam daf don tekkel bi yalla parce que allah yalla la akbar magla asabu sele la la ilaha illa degg la hayya ala salat joko la hayya ala salat texe la lan na lan nga joko am texe teku tere du ba def te yow so julé ba parana astaghfirullah man ngay ñaan yalla mu jéggal ma suma bakkar ma astaghfirullah takkar nas yow li nga def gamoko barke la ilaha illa soko gamon kay su le dekk do ca tek astaghfirullah degg ak astaghfirullah motax jere jafé cheikh moussa sama sangu la ndax borom daam dama togon 86 mu tonne julit astaghfirullah dagalu ci julit barke la ilaha illa astaghfirullah dagalu ci julit ko am islam do to astaghfirullah billahi wallahi ta'ala parce que wama yaqti qayla islam ad-dina falan yuqbal minhu fa huwa fil akhirati min al-qasirin aduna bi nak 92 ba legi dakar ma ngi di laj islam ben borom xam xam muy wu wa ana islam te islam ala jabu yalla julitul islam sharia la kordul islam natasa ka dul islam dem makka dul islam jangal qur'an dul islam tek sayyidul islam lol dara bi ci jamu ya islam dina ni deug la ak jam mo am ala deug ala jam ni ko baaji waxe gis nañ fi jakk ñu ne li mo jakk ñu ne lu ko ñu ne julle xal gis nañ fi fuñ fak ñu ne li ñu ne tabaski ak xariya palen yeen bengel ni njaaye ni bëgg wone ge tax ni la yakanti tawal way def ko jamm yalla mbok ci ko fo ala ala wone ge def baam bobu dem mom man le man wax deug yalla nak tax ci tafal na wax tabas ci mom julli na ko ñet yow tabas ci la wax yene ni ci dem musuma ko julli neug mako andi man julli mo man cheikh fall lay julli deug la jere jamma jere jamma waaw waaw gere jamma gere jamma kon ñu delu xal nam ci la ilaha illallah su ñewé ci cheikh ahmed tidia lañ ko ubbi lon du jakka lañ ko ubbi lon du alquran lañ ko ubbi lon du wer koor lañ ko ubbi lon du tak sey lañ ko ubbi lon du jang alquran du baqara ban nasi parce que lolu fekkon na mo xam ko mu leen ko tek gis nga salatu fatia tidia bu ko mañu xel da nga tabbi sama parce que salatu fatia moy joko ubbe salatu fatia mon assalamu alaykum
faaké mo waxti djiom li ci def nek ko indi parce que waxti djiom la cheikh ahmed tidiane gatt gatto gattaay baam salatu faati kon salatu faati ya gën djul bay fa ngel ko wax nak parce que lutax il faati gën ma ubi li ma wax la xalay djegol nasir aq bil aq yow nga bëgg djul xolal koku mune dañ ma ubi ba won na sama bop man nit mune ma fekk secret la ilaha illallah muy sirugo ma fekk ko ci haqq bil aq mu nek deug fi ma nek deug fa ma def nasir al aq bil aq wal hadi ila siratikal mustaqim ci lol lañ ma wax tek ma ci yoonu siratal mustaqim tiyani senegal tiyani afrique kep ku ci mo tege ci yoonu siratal mustaqim ma nga wax kay andi kamil wat wal hadi ila siratikal mustaqim du la wax ci lamme dañ ci technique bam xamni fi mo siratal mustaqim tek li amul yoon wer ko amul yoon natas ka amul yoon dem ka amul yoon ta siratal mustaqim lay wax ala siratal mustaqim te yow ni ko gem cheikh tidiane mo la ne wal hadi ila siratal mustaqim lu ta def wa ala lolou moy tax nga koy hak ci deug way qadri ya koy am ci dogal kon dang ko amul ci dir dire du dogal wax la moy deug wer ko du dogal nak la yow yalla la lekkal nan yow nga dem def ci dama xam nga da ya tabal sa bop sa war waaw lek le nan le yow nga dem def xif de mar ni yalla xam nga nit ñi katta tan le mi yow xif ak mar nak la mëna tolli jam yalla te ñu ne lool non nit ki de non ko do adama mar de non do adama ñu ko ko def jam yalla motax serigne touba bi ñëwé mu ne mando gën ko moko lutax nit ñi mandu ñu tabako amlu ba na dañoo mandu mo taw woon seigne ba mo mole bayyi senegal jang alquran batterie du sel mo taw ñu ba alquran waaw bu bet ñun demu ci kaabatu ñun ñu ci kaabatu la yi loolu lay yëpp fa la ñoy wër ñu parce que ñu ngay wër yalla ñu koy wër ak suñu bop yalla la mu ngi nek tek ci ben place waye nit ki ko xam mo dugg ci biram de ko wër de wër am doon de wër li borom am doon yalla ne tek mo man ta wër kenn yalla ko meuna wër kenn parce que lutax man ta defal wër kat foko fek lay defal te yalla man ta defal kenn ndamé waxati na la mo la ñu ndamé waxati na waxati na yalla la wax yalla la wax man ta defal nit parce que lutax man lay bind do ma dama man ko bind yalla man lay may moy def man lay bakal man lay dundal waye man ta defal lutax man ta defal parce que amul xal yalla la wax amul xal ko amul xal do fi defal tous lolo tax yalla du defal kenn motax mune yaw ma ko dem nga wuti wasila parce que wasila ma moy borom xal barke la ko wax ñamba wasila bobu yalla joxoni ñun ñep ya ayu allah sina amano itaqulaha waqtu ila al wasila wajaydu fi sabilillah lahum tuflihu kon nañu ci wasila jaayante ci toor yalla li leen yalla san mané yalla so amul xel bi ñu yamal ci wasila xala ka ñu ñoy jégué wasila ya wasila ñaataal na suul mom te yalla na la malaka na jégué sa bu mu xol bi yow kan la nga sa bu mu xol bi taama wasila awata wala de té nopo ko dafa gëru xéna fal mo ko barki la ko yalla la wax bi mu waxé lolu ñun ñu gëm mu né démé lu ci wasila nit ñi tag wasila dem ci sey amna nak lancé won na ben ben message fa lé ci kër bi sax mané sénégal président de la république ñu lay wax né la ñetti wañu ko ci réew mi réew mi baax ba ca jitu moy ne elimine serigne ba ca top moy ne elimine xaji benen ba ko ñettel na wañi haawu yi non su ko defé réew mi neex su ko defo réew mi neex
ak te ñeñ ñaaram xarit ko naaw dina nek ta xar bu mo tax bu na te lay def mo tax mo ha ay lolu wax la akata su ko defé na wañi xaji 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 na len wañi xam nga lutax man na wañi xaji buñ fogné xaji def kunun kulum ni la yi de xaji na ci dina ji na ci rew mi lañu wañi parce que xaji lo ko tassé ni xaji def da la leer hé luy wonel la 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 bopam ni def fu tollu mu ngay xonu la rew yow na wañi lo señ ci nako wañi xam nga lutax rew mi tass na mom ñu neewtal ngelaw deg seen ñëw ko dox ci bëgg mi ne seen kër ko tass seen ñu la tass sey bu tass ñu ne seen dom ñu opp ñu ne seen ku sa tank dam ñu ne seen ma la ko yow ku sa sey tax ne seen ma la ko yow ko ko ci bëgg ci ay don yaay dem ci seen mu bañ awana deug wa legi nit ñu duñ tan seen kon seen duñ ñu deug seen sey tan na ci rew tamam bi dal won lay tamay moi ñi ñew ci rew li tax mané né yow ci la ilaha illallah xam nga lutax yalla ji la wax yalla ji bi fi bañé taw ba taw bi kal mané ci taw yi la wax ñoo dé sam ko kat ñaan yalla mu taw sëriñ ci la waccé kam té yalla taw wa lool nit ñi duñ ko xala ay wax na dëgg bi lay wala ah lay sam ñu lay ci taw du jaamu yalla da ñun suñu mami sirin ñoo la sam bu xagn la yalla tawal yalla taw ku fi wacce kamil la yalla tawal ngalaw sax du ko def so fekkon mu lay dalaw sax mu arité ko parce que da xamni na fekk na te yalla deug la dox bi bay wallahi tawal yalla deug la dox ñi ñew ci ganaw sa amna tigal diko limamu la diko ki joté alhaji malik nañ deug lu rew mi diñu alhaji malik wax jang bi lu reey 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 si karbala wul ko la ilaha illallah mom la ton ci mbeur ma cheikh tidia la su fekk alhaji malik wax ko deñ ko ko tumal acca su fekke tumal ko ko tidia bule la alhaji malik wul ta ton nek ci cheikh tidia di jul du ko du jakka du wacce kamil du tak sey du arabal di jang ben tire mom la ton ci mbeur ma cheikh tidia la wax la ilaha illallah wala ni yow nga ne xuti xutiyal la mo nga gëm dem jaawal fukki at te amo la ilaha illallah amo la alhaji malik bul ba tare xam ma la ko ma ngi deug dem rek ma ngi sétal ben borom xam xam mu la tan ci alhaji malik banam alhaji malik mo ne deglu ma ci tele gaay nga dañ alhaji malik mo ne dina wax ci mo am na lo xam ha ben na xamu ben na xamako mu ne dala wax ci yoonu bi lo xamne ben na xamako mom ala mu ne ko deglu mu ne dit nga bam ande kan ko dama dit sax dama ne xolal ki bi mu tuwal ala djiba yow ala djiba le dana ne fi be jama jama ala djiba le jamu kel daf ne da wote na ñu ne ko lo wote mu ne man nam nit ku ma wuy su ci su ma wote ni yu na lu ñaan la ul kar al kan fi dunya wa ukhra tijani lan la ala djiba le wote yeen wa tawo yeen ni kam ala djiba le andi len ni ala di mari bo ko tekku ci sang cheikh moussa gay ndam le borom dal cheikh assad mom tor borom touba la dio di bam wala tari xamina wa tala la len loxo ni ñu ko bëgg sekere salatu fatte kay ma jox la ko nga dem don ci jam bu be man la ko ndax suma sang def la ko ma gis suma sang cheikh moussa gis na tidian baw tidian bu ñew ne ko li la soxla mo hakala ko ci yalla ba bi na xam war ne tek na ko lu may def parce que lima fi yegge yegge wu ko fel man kay fi la di dess suma serigne ne ko dedet may na la ko dama dugg sa tek na ci suma kanam man du luma fal ci fi luma fekke la ndax man duma dulal cheikh moussa dedet deug na bu bepp kon tidian bu ko soxla kay xam nga mourid ñamé dal man dama bëgg nit ñi xamné dama lay liggé ci tariqa tidiane
damaay liggéey ci lay damaay liggéey serigne touba damaay liggéey cheikhul islam damaay liggéey boukunta damaay liggéey tal tal damaay liggéey yesu christ man bahuma ci kel lu ci way gëm kay barka la ilaha illallah ba alhaji malik tariha du defaragu ba fiñ tok luma ci tijax lay ma tontu la te suma la laje do ma tontu kay acha daw ma randu ma ala nit ñi ñoo ñak fay sama tutaay sama ñulaay ñak xoram so ala suma waxe war nañu dik sa laaj mo gëm mais pour la suka defé tay fi ci nakar ala limamu lay lu fi waxe yaw limamu lay ñu la aji bo tax yalla inni rasulullah ilaykum nga le laye limamu lay ñu le wona la ci wote yalla wote wu julit wote yalla du ko wote yalla du la kasse ka du dem makka du saraxe du jang alquran billahi wallahi talay salatu lay am isa lay am ruhu lay waxum wa mom naka la nekke isa ibnu maryam nek ruhu lay ba pare de julit ah acha kan manou ko ñam diini deglu lim la wax aji bo tax yalla ma ngi leen doot ci wote yalla ñu ne ko yow mi wote kan nga mu ne inni naka man rasulullahi ma ngi laq leer yonent bi ilaykum ci seen bi ana leer yonent bobu lay ni ku ko xam man jamm ñew na ma ngi leen doot kep ku togg fi ci maqama cheikh rafa do la leer bu waaw parce que noire bla bata Cheikh Rafa la ko sol ba pare tak ngagna kala ko bam deugal mu neub Serigne Touba kala ngagna tak ko neub waye tay summi nagn ko laqal ci kala nga Cheikh Rafa dindi la ko sol Serigne Touba dindi ko sol ñew na nak bu bet anna saytul qadimul qadim anna saytu saytu bay Rafa waqta la ilaha illallah ñun neub ko kër demono bi ñu tollu kristan ngagna Serigne Bamba Ndiaye waaw bu wet Cheikh Al Islam Ndiaye Limam Lay Ndiaye Alhaji Malick Ndiaye na mu ngi ni to waxuma ko pour nit ñi yema wala ñu gëm ba dée na ñëw xam nga bala am doon neex bala am doon neex ñi ko gëm ñepp dañu ñëw té ba bay fa du tok ci seen bi kon ñu xam ni Cheikh Rafa rek ay dëgg lutax la ilaha illallah dañ ci dem ñu ñew ci Serigne Touba miñ gëm yoonu murid ñu koy la ndamal ñu koy tilimal ñu koy laq ñu cey fel ngir addu billahi wallahi tallahi la tax yoonu murid ba nañ ko Cheikh Dalla Fall man tax ak Serigne Touba fekk ko kër baay muy jull fekk kër baay di koor fekk muy jàngal alcorane ba liggéey ñenti at ñenti téwé ci afisa alcorane Sénégal afisa alcorane ramatu lay mako yindi heliman yi la jité kenn ci afi sol quran mo buñu maldi ya bayyi Serigne Touba ñenti témer la ci liggéey ci rewmu Serigne Touba ñew tax dara ja dakk le hakki ci yalla andi tew Cheikh Rafa ne ko dama top tank yalla bam acci ci yow mu reew bi nga Sénégal waro nañu am fu la ci kaw la ci tektalu Cheikh Tidiane tektalu Serigne Touba tektalu Mam Cheikh Ibrahima Fall tektalu Cheikh Al Islam tektalu Limam Lay Limam Lay ñatu ngir dala top hakku ci yalla mu ba Serigne Touba ñatu ngir dala jël ñu koy wax jaar ci wirde tidiar jaar ci qadir jaar ci selseli jaar ci dabaki do na am wirde diko agale ci yalla yow do am fulay ba Serigne Youtiya si amé tidiar jaar ci fanwer ak net man ta am yalla mu bare Cheikh Ibrahima Fall top keuri diine fum dem fum du fa fekk yalla mu ba waaw tay ñun talibé yi lu tax ñu dem sukku fa duñ fa nané duñ fa lékké ka duñ fa nek da ko fi la doom ju fi lékké ba wacc so démé seen kër la tiar ñu dox la nga naan li nga ay nga ubbi frigo fa yaw nu ci kër seri lékko fa naano fa jélé fa xamxam té loolu la gey mu jël fa yobul ko seri ñu passal ndé ak sa bay kenn dañu la ñak do man jamm na ko serigne ci senegal ak gresser ni mako xam nga lutax
ci li ñu la talibi serigne touba mo su ko la bind ko ci dem xasse ne nga xam te dem serigne touba la wax mo su da la talibi da bind ko fa hadiyatu llahi wa dudu sama di wax ana hadiya bo tay ko li ñu bëgg wax ne talibi jox ak yé rek la est ce que loolu serigne touba yaw bi khidmatin aw bi wurbin aw hadiya fi ngana hadiya la murid bi la wax kena mo ci yalla def na bi khidmati la wax daf koy liggey aw bi hubbi da ala lu sopp na mo mo bobu ci dundal aw hadiyati parce que lera ko taxaw yaw ñu ne xal ci ko te xal ci setan serigne touba da na ko la murid yi bëgg def yoonu murid xal te serigne touba da na la xal ñoko serigne touba bëggu ton adina dëgguna adina jumlu yalla te dootu ba xatte ñu bëgg tourner tarixam bi tek ko ci abbi fuñ ko tek gisuma ko man bañes mo sul la talibe akia suma nijaaya neewon bopam ñuko waji waxe cheikh aline cissé imam aline cissé mo nekkon ci ron bay ci kalamo barke la ilaha illallah mo su koy la akia parce que mouma ikam talibé tekkel bayam djéki djuma djéki takko ko djéki talib djéki ndiyam ak bayam ak djuma ak askanam dem tukki ci keur jamu na salam alaykum musla ni ñakk fay muso sukkal sa yaay muso sukkal sa bay sa yaay ci soxla ñaar timer ga bañ defo taw sa serigne ci soxla 40000 50000 bala nga ko am jamu def ko yeena fa talib bu koy def yaak serigne ba su ngay déxé bu sa nalé bu bet ba la ilaha illallah biko siara fal dikke ak serigne touba ne ko kuma agale ci yalla lun ko wax wa in takun muftadi al fal nafyu aw ra ma tasmi ya qalbika la ilaha illallah yow mbok mi ñew ci man ngir ma agale la ci yalla na nga japp baatu la ilaha illallah way yow mun tay so agge muktasirun ci secret ba bi da nga xamne yalla mi nek allah leer ba li la wax xéra fal mu téy la ilaha illallah la ilaha illallah bobu lu moy def ci nit moy raxas xol lu moy xol bu sel lu moy def ci nit moy khulqul asim lu moy def ci nit moy yene nit ki jamm yene jamm lu moy def ci nit day defé jëfëm jëf ci jamm lu moy def ci couple bi day jëri ñëpp té la ilaha illallah lool lay def bu wé ni ma ko waxé na suñu téggé dëgg dem nangul lu dëgg ak kami bi